On est presque au dernier village, au dernier réglage. Aujourd'hui c'est Darnaïm. Vraiment, alhamdulillah, inshallah, comme d'habitude, dame Darnaïm, avec la grande caravane, avec la grande coalition Bassir Diomaye Faye, inshallah, victoire le 24 au premier tour. Yajef. Gayango, qui calani? Qui calani? Promissionnerie. Patro ya ko da dar naim la tay ya joxe won départ dem joxe wat ko fi ma deggal waaw départ moy ko mo xon dem rek mané ñun yegu ñu ñew ci wër ko instant yi bugu ñu loolul fay jomay and ak mom ci bir paré première heure tay daru naim lañu jëf xolal dañu def modification lañu def dekk bi ñoko tey ni suñu loxo jaje xolal wa ampé rek yene nak ñene duñu len may fenn dara waaw dem ba jeex tax ya ya ga ya ngok tay bis la gis ngeen ko ni dar naim la lycée badiane ngok sarga de communication